wa yaa ayuha taalihul mujtahidu yow mi nga xam ne yaa yër téere bi wa yaa ayat taalihul mujtahidul yow mi nga xam ne yaa fenk ne ko farlu pour yër téere bii yow laa wax de ihlam xamal ana hasa cheikha xada xayaatu bi taabudin li rabbihi sëriñ bi daal mu ngi jeexal dundam gi ci jaamu boromam wa tibaayi cheikh yi ak yaa ngi topp sëriñam waaye ay sunnati nabi ak dundal sunnaay yonentoom bi wa nasri ibaadi rabbi ak dimbale jaamu boromam xaatan taqal ila daara ji saay ba hegg ca daara ji saay ba mu toxalu dem daara ji saay te mooy ko du fay waay te mooy mu génn àdduna xaam 2010 fi sabiatil jumaati 19 novembre xat mi nga xam ne mooy xatum 2010 ci milaadiya bi mu tolloog 19 novembre bisu àjjuma waa kaw xalifatu alaaji Aliou Sakho bi taqwimi hijriya alaaji Aliou net na ko ci yaa ngi di calendrier hijriya bi ne waxaaba du xay watan bi taarixi altasin li si jiitin min yebbi yow mi xulayli waxaaba du xay watan fàddu na ca yor yor bi taarix altasin yaa ngi dégg mu aj ba sox mu fàddu ca yor yor bi taarix altasin ci taarix bi nga xam ne mu ngi toll 1431 li si jiitin ci weer yi nga xam ne mooy weeru si hijjat min yàpp ci fukk ak ñaareel ci bis ba bi yow mi xulayli ci bisu sàngi te mooy bisu àjjuma waram su xom yi kansun koy si ta xul xesun yaa ngi dégg de maanaam boo tënkee dundam gi nag lu muy tolloog mooy tolloog ndàmm kan su gu fi ndàmm koy si ta xulta bu la neexee tamit nga wax ba ne xesun muy te aji tedd nga léegi nag 1354 ba 1431 1354 ba 1431 soo ko calculé mu jox la yaa ngi dégg de 67 ans ci ji radiyallahu anhu wasi'a madxu yan yàlla gërëm ko te yaatal tabwaayam waxa fi sax yàlla wata mu wuta njabootam gi watulaa boobu ak taalibe bu muridihi ak taalibe bi nga xam ne ñoo dikk ci ginnaawam nekk ay taalibe yoo xam ne ñoo namu yàlla kese moo leen tax a jóg wa ja'alahum ulamaa an mu def na ay borom xam-xam wa hukamaa mu def leen tamit ñi nga xam ne dañu nekk ay hukamaaw nekk ñoo xam ne dañuy xarañ ba nga xam lu ñu wax nit ñi xam ko wa kubaraa ak ñoo xam ne dañuy nekk ñu ponkal nekk ay kabir ci piir yàlla yaa ngi dégg waxtaawum jëmee xawaay ji mu jox leen seen mboolem xaajo yi wa natlabu du'aakum ñi ngi sàkku seen ñaan wa nasasu ilaykum ñi ngi leen ngàntalilu min kulli xatar ci bépp njumte ndax waqal la ma salima néew na bu muccee al musannif taalifkat bi minal xafawaat ci ay fakkasalu wala xasaraat ak fakkasalu ba tey mi nga xawaat ci ay gàkk mooy ma fa ci fakkasalu wala xasaraat maanaam fakkasalu ci wax ak fakkasalu ci jëf fa suddu na ngeen fat alxalla yàqi in tajidu bu ngeen ko fekkee fi haazal kitaab ci biir téere jaxal na laaw iyaakum ñu yattabi'uuna al-hudaa yàlla def ñu ak yéen ñu nekk ñoo xam ne dañuy topp njub hudaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xam ne dañuy topp njub Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa sa'adnaa xuluman mu dool ñu xam-xam waxtaan maranaata mu yaa ngi dégg de mu yaatal suñu dund te mu yokk ko mu guddal ko wa man alaynaa tawfiiqan wa taysiiran mu xéwalal ñi ak jàppandal yaa ngi dégg de dëppale ñu si sunnaam ak ci suñu bëgg-bëgg wasiyaatal ba dañ tam suñu bëgg-bëgg nekk ay bëgg-bëggam wasiyaatal ba tam mooy ñu ci wéru jëmm wala fi ta mooy jàmm waris xal waase may tamit nga xam ne maanaam mooy wasagu yaatu wa saalihal awlaadi ak doom yu baax bi darajati allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim intal kitaab bi alhamdulillah téere bi mën na xasida bi nag albaaxis fi tarbiyatil habis maanaam fi tanbiihil habis xasida la boo xam ne maanaam ki nga xam ne moom mooy maanaam gëstukat bi moo doon xee ki nga xam ne caaxaankat la fookat bi yaa ngi dégg muy wax wasil xibaalaka bi suy aji may him maanaam jokkal sa yaa ngi dégg de jokkal sa buum gi si sëriñ yi ñëpp nag la budda an kaana fii kal faws wal wataru boo ko defee nag du mëntu ñàkk nga am texe ak fajukaayu la siyema caaxu siin fii himu karamun rawatina nag caaxu siin nga xam ne ñoom ñu teet ñoo fa nekk dawi yum ko dawee nax li yaa samir yow mi nga xam yaay ngoomaarkat bi caaxu siin bu ñuy def wasifa def seen géew yi boo dégg seen riiru géew yi nu ñuy jàngee nu ñu wasifa day mel ni maanaam riiru ay yamb hum kal luyuusi mata abana xaaliquna ilahanal amra bal ka annahum tuharu yaa ngi dégg maanaam ñoom ay comme ay gaynde saa bu yàlla nag digalee benn mbir bañ war sa dem day mel ni ay gaynde yu jug pour song ji liñ bëgg bal ka annahum dafa mel ni ka annahum tuharu waa doo jàngin maa nga xam ka an na foofu maanaam taqiq la yaa ngi dégg de dafa mel ni ñoom daal ñoom sax ñu laab lañ si ay ñaawteef ak yu mel noonu laa fihim aybu xayru sidqi yashabuhum ñoom daal
amu benn xëy bu nekk si ñoom lu dëggu boo xam ne da ngay xàndat fu mu toll yëpp kii bi ci mufsidaanil jahl wal kufar maanaam ñaar yi nga xam ne ñoom dañoo sonlaat te nekk yàqkat te mooy réer ak wedd yëpp maanaam dañ leen di jooy lu tax ñu leen di jooy dañuy jooyee si ñoom lu tax ñuy jooyee si ñoom mooy lañ bëgg amuñ ko ndax réer dafay bëgg fu mu installé wu te bu demee jaaw si du mën a installé wu weddi maanaam tam mooy weddi yàlla maanaam ci anam weddi yi dafa bëri weddi yàlla ci pays yi nga xam ne maanaam jullit nga waaye yaa ngi weddi loo xam ne dafa am ci pays yàlla ba loolu xeeti weddi la ba tey loolu tamit maanaam dafay am dafa bëgg fu mu installé wu te bu demee caaxu si du ko fa am moo tax dañuy jooy waa caaxu si dañuy jooy ngir waa caaxu si wal am si kal yow mi fàqi wa sami xabar yi démb ak tey benn la fi nekk dafa bàyyi ba soxla nekkee woon tey moo fi bàyyi njabootu si léegi nekk kon nag amal xel te bañuy wax naan ay ba soxla lii ay ba soxla laa ndax jamono mooy dox wa sami xabar te nga dégg sama xibaar bii ma wax la dégg nga yasiidu afaaluhum lillahi faxtabiru maanaam seen jëfi day doollee ko jëm si yàlla rek faxtabiru xam leen li ma wax de xalam leen ko te ngeen xilaat ko in jiita fi halqiim fa qul da ayhumu shaykhun wa qad kaana fi halqiimul wasaru boo dikkee seen géew bi nag fekk leen ñu toog ñoom waa ci wax si nga naan kat mooy sëriñ ana xalifa bi fekk na xalifa bi mu ngi ci biir géew ba toog waaye yàlla dafa bind mu nekk xool mu tawaadi xal kan la raisuhum seen njiit li sayxuna mooy suñu sëriñ bi aliyu xaayiduna seen njiit li daal mooy suñu sëriñ bii di aliyu bi nga xam ne moo ñu amat bal aylamu la xalama bal man lahu zafaru mooy ki nga xam ne mooy géeju borom xam-xam te mooy ki nga xam ne nag maanaam mooy borom ndam li dégg nga man yun xisu diina bal man kaana saa sarafin mooy ki nga xam ne xeete diine nekk ko xam ne borom tedd nga la bal man nafal mux si yey nil xiq du wal faqaru mooy ki nga xam moo dàq ñaari loolekat yi te mooy li nga xam ne mooy ñàkk dafay tax doo sawar si jaamu yàlla bu fekkee ne ko xam ne da ngaa yaruñ la ñàkk bu nekkee ci yow dafay nekk loo xam ne da lay lor ndax dafay tax doo jaamu yàlla te mën na laa indil xiñaan xiqdu gi ñàkk mën na ko indi moo tax mu ne xiqdu wal faqaru ñu ñaar ñëpp dañuy lore te mooy mbañeel ak maanaam ñàkk léegi loolu ñoom ñaar ñëpp nag boo demee caaw si ñi dindi la ko ba doo faleti ñàkk doo faale dara naj lu siddiq ki nga xam ne maanaam mooy doomu abu bikirin di siddiq alaj baaw sax man bawo naa kay ball waaye suñu ma alaj baaw sax kasa xalifatu mooy xalifa amidi wala ilmu yan fajur xam-xamam bi wa xilmu bi maanaam waa xilmu taaral dafa wutee demir xam-xamam bi daal yan fajur day ball wa yutihimu wuykat bi moo bindkat bi moo yàq wa yutihimu day ñamal naasa bil xilmi wa maxrifati da leen ñamal xam-xamu tiir da leen ñamal tamit xam-xamu yàlla yaxrifuuna abidaanil jinn wal basru ñaari jaamukat yàlla yi te mooy nit ak mbindeef xam nañ kan mooy yàlla ci xam yàlla ak ci xam-xamu téere xan dastu lillahi tuub naa jëm ci yàlla baax dama la xëy tuxumoo gannaaw ma dajee ñoom gannaaw ma jàngee ba ñëpp si wàlla tuub tabban ak toskare li man kaane mu xidan wa yam takkiru pexe toskare ñeel na ki nga xam ne dafa bañ waa caaxu si da bare da leen pexeel yàlla na yàlla xalak ko yàlla na yàlla toroxal ko ridwaanu rabbi alayhim wa rahmatuhu wa rahmatuhu ngërmande yàlla ak yërmandeem yàlla nekk ci ñoom ma shahida shahidaani lasnu wal basaru fii ak ñaari seedekat yi ñu ngi seede te mooy bët mu ngi gis ba pare làmmiñ bi da seede lam gis feeg loolu mu ngi am rek yàlla na yàlla xéwalal leen yàlla na yàlla yërëm leen yàlla na yàlla yokku seen ngërmande salal illa walal muxteeri saafina yàlla na yàlla julli ci ki nga xam ne mooy muxtaar mi nga xam ne moo ñu rambu ki ñu tànn ki wa sax bi surafa ak saaba mi nga xam ñu tedd lañ mal xaqu yastahiru feeg dëgg mu ngi feeñ li yàlla na am xaq xalo miqdaar azim téere bi foofu la yam ñu ngi jégalu ci njumte yeeg yeesaaju yëpp comme ni ñu ko waxee ku si gis njumte rek maanaam yey na nga defar ko ndax bindkat la boo xam ne bindam bi yëpp mu ngi ko sukkandiku ci mbindum arab te mbindum arab dafa am ay loi dafa am ay xawaayit boo defee yal na yàlla barkeel ko te yàlla gërëm ko borom gërëm ko te yàlla na sabab fan ci bindkat bi sabab xéwal sabab yokkute ci képp koo xam ne bëgg nga téere bi te kontaan ci xol ba laaj baaw sax xormaay mboolem ko yàlla baaxal asalaamaaleykum waaw bu ko defee tey dañu sant ki nga xam ne maanaam moo ñu doon jàngal ba tax ñu am capacité mën a bind téere bi doon dina nga xam ne rafet muy kan muy Serigne Saint Dramé borom Arafat Kaolack ki nga xam ne ku mu jàngal nga jàng ni nga war a jàngee
topp yoon bi mu la teg néew na nga ñëwee sa morom ci njàng xam-xam ndax fànn yëpp tabaarakallaahu da ko mën lool ba yegg ca lool maanaam mën na fànn yi ba nga xam ne ña moromante nag moom bokk ak moom métier mi ñëpp nangu nañ ko ci xam-xamam ci fànn yi te noonu la mën a yaree te xam fi mu lay jaar bi lay yar waaye ni noonu la xooyee fee noonu la nekkee jaamukate yàlla ndax bokk na ci yem daan gën a doxal bu la fekkee nga war a def loo defut mënu ko def fi mu toll mag nga yenn wax yi mënu ko waxee yow te lay fàttali foo jugee maanaam nañ mel maanaam sa famille nu mu mel ci xam-xam ak ci mbaax moom la lay fàttali seetlu na aw suur benn bis mu maanaam ñu waroon dem tool naafi mu layu léegi nag daanaka man damay jàng guddi gi moom xamoon na ko maanaam parce que sama néeg ak néegam sa réewuñ moom xamoon na ne lu gën a bëri man guddi dama ko jàng mu ñëw fëgg ci suba teel ay 6 heures suba teel ma tëj sama bëri mu xool sama bëri xam ne kii dafa door a yeew mu commencé jaabantu ci buntu néeg bi jaabantu goo xam ne jaabantu gu defeeree la sama morom ñu taalibe ba léegi dañ ma koy tooji naan xajaban kii la ñuy wax ne moo war a wuutu baayam kii la ñuy wax ne moom lañ yaakaar pour ëllëg mu doxal yëfu baayam yi moo ne la ba ëllëg nekkoon loo xam ne ba mu koy def tellement que yow doo xam lu tax mu koy def waaye fekk boobu mu ngi lay yar ci xel xamal na ne ku ñu yaakaare dara foo dem da ngaa war a xam ne da ngaa war a xam ne dafa am lu may xaar si noonu la nekkee woon ak yeneen yoo xam ne yu bari la yoo xam ne noonu lay def taalibe yi xam yitte lool si njàngale te yéene ñu kooku nag delloo ñu sant jot na ñu delloo ko njukkal te yell na te mënatuñ koo fay ndax lim def ci ñun rëy na lool moom seen jeex moom ak njabootam te ci wàllu njàng bu demee ba xegg ca xam-xam xàmmiwutoon doom ja ak taalibe bi ñëpp doom lañu doo ci moom ku ca gën a farlu yaa gën a nekk doom moom loolu la daan wax tool ya jàkka ji daara ji yii da daan wax ne ku ci nekk yaay sama xarit tool ya jàkka ji daara ji boo nekkee ci daara ji di jàng dina la won ne sa baay la dina la téye da daan jóg 4 heures du matin 4 heures du matin daan fekk mu jug bu yàgg nag waaye 4 heures du matin yàgg naa bëgg a tukki 4 heures du matin mu xooma mu jàng 3 heures sax woo na ma ko jàng 3 heures du matin woo na ma ko jàng ba taay yaa ma saaxoo ma xeew jug ñëw jàng 3 heures du matin mu baat li ma na ma bu ñu xëyee ñu war a jàng après nit ñi nga jàngale kooku nag sant googu ñu koy sant moom sant xol la waaye maanaam mënuñ ko wax si làmmiñam ndax liñ bind ñi yëpp nag gannaaw yàlla ci moom lañ jàngee ba mën ko bind te ba ñu commencé téere bi ñu ngi kawal ak fi daaraam foofu lañ ko commencé ndax mu xool na ko boobu waaw ba ma fay jéego sax bindoon naa leen xasida tàggatoo ca daara ja xasida boobu boo demee ci biir xasida ba maa ngi fay wax naan ufaariqul xawma qad kaanu sawi adabin falaxel mu hendahumu fasayqu man xarafa maa ngi teqale ko ay nit ñoo xam ne ay boromi teggin lañ waaye nag xam-xam dafa nekk ci ñoom ndax sëriñ bi ci boppam moo jengut wàccut yoon la ko war lay def fa innahu kaana za sulhin wa za safahin wa munqisal juhala wa hakasa duhafa moom sëriñ boobu dafa nekk koo xam ne borom ak yiwinal la te borom ak may la te borom ak jëlale la maanaam ku mën a jëlale la dafay dim xeetli kuréer mu xeetli la koo xam ne nag dafa feebul loppañ ci xel dana fexe ba yër sa xel mi ba def ci li nga xam ne mooy maanaam muus ak yeew xat jëftu mawtinahu iskuntu saa jaxalin faaxajal jaxla mi ni xàkk sa dana fa maanaam li nga xam ne moo nekkoon ci man ci réer ba may di këram
dafa fekkoon maa ngi réer xaw ma dara mu fexe ba génnee réer gu ci man ak mbooleem loo xam ne maanaam tilim tilim la wala gàkk la yëpp mu dindi ko ci man. kon nag yaa taalibal ilmi farxalan ila arafatin fihi cheikhun bi hilmin kaana muttasifa. yow mi kan sax xam-xam laxasal dem arafat gi nga xam ne nag sëriñ bu fa nekk ku làmboo xam-xam la te ku meloo xam-xam la. wa innahu yansurul ibaada kullahumu yarju jazaa al ilahi hakasa tuhfa. dafay dimbale jaam ñëpp nag amul kii ak kaa amul ndaraame gi amul caaxo gi amul ciise gi amul bëy amul beneen sant bu mën do dalay dimbale te lekk lim ci yaakaar leen la muy fayug yàlla ak mayug yàlla. waaw kay in jixta mawtinahu bi seyqi wa tabian uxaya fajtanib aw xaada ahli jafa. maanaam bu fekkee da ngaa di këram boo dikkee këram nag na nga topp sëriñ bi yow sama mbokk mi nga xam ne yow laa digal na demal arafat te nga teet nag dof yi na nga teet caaxaankat yi ñi nga xam ne ñoom caaxaan rek leen ñor ñoom daara joo dem nag fekk nag ñu mel noonu ñoo xam ne mënoo fexe bañ baax te nag dañuy dem nekk daara ja yàgg fa lool ba tax nit ñi mën a sikkal daara bul ànd ak ñoom. waa kay loolu nag boo ko defee mën ngaa mucc loolu daal waxoon naa ko ci xasee bi nga xam ne boobu maa ngi teqalu ko ak ñoom dafa jugee atum 2021 sëriñ la boo xam ne wax dëgg fa yàlla maanaam loo jàngee ci moom nee na nga fàtte ko te nekk na koo xam ne bu la jàngalee anam bi muy jàngalee bu la jàngalee pare maanaam téere loo fa gëj lu mu yàgg-yàgg boo ko tëjaatee day mel ni tey la. maa ngi seetlu benn maakom daara bi noonu Alaaji Malick bu ñëwaan nuyu si ko rek sëñ bi fekk sëñ bi jàngalee lu gën a bëri sëñ bi da koy jox daw si mu kën na ko te ba mu bàyyee jàng man fekkante mu maa moom ci daara ja te li may wax ne boobu man maa ngi jàng Ibnu Malik ak yenn bayaan ak yooyu noonu sëñ bi jox ko daasu sëñ nag man sama daasu néewoon na mu joxe ko man nag parce que téere yu mag yi la ma jàngal yeneen téere Ibrahima Dramé taalibe bi ñu Ibrahima Dramé moom ko jàngaloon waaye nag téere yu mag yooyu nag maanaam kooku bu ñëwaan nii bu ko sëñ bi joxee day kon te noonu la si gëjee ndax nekk dëkk toog téere bi Alaaji Malik mu mag lañ ko daan wax kon kooku bu la jàngalee maanaam doo gaaw a fàtte ndax jàngalu xéene gi mu def ci yow. am na beneen xasida boo xam ne ba ma ko wéy bu maa ngi ci daara ja boo ko xasida yi ma njëkk a wéy xasida boobu tamit ba fa demee di nga fekk manaan ala sama ayni lil musuni hawatilli kama shaqa qalbi li kunusil arahiri humu ahlu hilmin suma hilmin wa hikmatin juusun asafun min zunubil kabairi muradiya minhum shaykhuna sul fadaili wa hu mukmilul anami ahlil madairi wa yaxmuru bil maxrufi yana an shiba mubirrun nasuhun nabiun xayru nasiri seen sayet laa wax muraadiya minhum cheikhuna sul fadaili sama na mel ci ñoom mooy seen sëriñ bi nga xam ne borom ak ngëneel la gannaaw ma xam ne xool naa ñoom borom may yàlla yi borom xam-xam yi ba gis ñoom ay xikma ak lewet ak xam-xam ki nga xam ne nag moom laa jamoon pour jàng ci moom mooy seen sayet waxu mukmilul anaami ahlil madaari mooy dimbale mbindeef yi ñi nga xam ne ñoom dañoo am ay lor bu ñëwee ci moom mu dimbal leen te nag wa yaxmuru bil maxrufi yanha ani shiba day digle lu baax ba pare di tere jeng ku baax la mu biirun na suun naa bil xayri nasiri moo gën ci kuy dimbale te ku baax la ku laay biir léegi nag wa haza safa adwa ana bi dawaihi kii mooy ki nga xam ne nag moo saafara suñu jàngoro ci maanaam ci saafaraam boo kuntu jahulan fi umri dawasiri ne ko nag ko xam ne ku réer laa ci mbir yu bëree bëri waaye moom ba man jëfalanteeg moom ci xam-xamu téere yàlla dimbal nañ ne kooku muy dimbale kooku nag faw ñu sant ko yàlla na yàlla taxaw njabootam dimbale ko te barkeel ay mbiram yëpp xormaay yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam te matal muraadoom barkeel sallallahu alayhi wasallam